أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ne nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew day bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñoo ngi leen di waxati assalaamu aleykum wa rahmatullah mbokk yi ginnaaw bi ñu sant te yàlla bi ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen jaajëfal bu baax ci topp ñu ngeen di topp seen tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci ñetti saari alquran yu am solo ci saar yoo xam ne yu doy wàll ci wàllu bayre yu doy wàll ci wàllu wërsëg ndax ñetti saar yi yëpp boo ko xoolee ay aayam dafay toll ci 99 pour yàlla yi xam nañ ne 99 la moo tax secret la saar yi ay saar la yoo xam ne secret bii ñu ci joxe ci wàllu bayre nag la waaye ay saar la yoo xam ne yu am solo te garaaw lool ci wàllu bayre wala ñu ciy gën a sori ñu lay wax yow mi soog a ñëw te di ñu topp boo abonné gi nga abonné te partage vidéo yi mu gën a yaatu yow mi bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar mën nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi incha allah foo mën di nekk ci àdduna bi dina la defal seet bu leer wala listixaar bu leer mbokk yi nga xam ne dañu bëgg a dugg ci groupe whatsapp yi groupe yi disponible am na kon mbokk yi secret bi ñu indil tey muy sóoratu Hijri ak sóoratu Maryam ak sóoratu Waaqia muy ñetti saar yoo xam ne ñoo tolloo ay aayay alxuraan yëpp 99 la bu la yàlla dimbalee ba nga bind sóoratu Hijri aaya boo bindee nga bind benn turu yàlla bind sa tur ak sa turu yaay mu Hijri bi ba mu jeex nga ñëw ci Maryama bi aaya boo bindee nga bind turu yàlla bind sa turu yaay ba mu jeex nga ñëw ci Waaqia bi aaya boo bindee nga bind benn turu yàlla bind sa tur ak sa turu yaay ba yi ñett yëpp jeex bu fekkee ne ci bayre nga ko bëgg moo xam nga nekk ci place bëgg nit ñi di fi ñëw bu boobaa wutal